أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi mboolem ku ñuy dégg rek ñu ngi lay nuyu te di la siyaara. kon ñu dikk ci li nga xam ne mooy suñu 3e leçon bi mu tolloog chiffre 3. waaw ñi nga xam ne dañoo taxaw ci chiffre 3 lan mooy seeni jeexit ak ci ban tabian la ak lan mooy couleur yi ban biddiw la jàpp ak li mu war a génnee sarax ak ci weer yi nga xam ne moom moo gën ci moom ak dat yi nga xam ne moom moo gën ci moom. moom nag mi nga xam ne dafa taxaw ci chiffre 3 ci wàllu relation mën naa diggu dóom, maanaam lu nekk loo xamante ni day baax lool waaye lu nekk loo xamante ni tamit day xaw a jagadi lool. maanaam tey mu nekk ci yëngu-yëngu, maanaam day digg doomu daal, lu digg doomu ko ne xam na ko. wàllum liggéeyam nag noonu, maanaam day digg doomu ba tey. wàllu amam day digg doomu. waaw wàllum am day digg doomu. bu dee wér-gu-yaram nag mën naa baax lool. wàllum wér-gu-yaram moom mën na koo am lool sax insha allahu rabbi ndegam som na suñu borom subhanahu wa taala. ak lu mel ni tukki. waaw ak lu mel ni tukki li ci ëpp ci ay mbiram day diggu doomu. yi ëpp ci ay mbiram rek maanaam day mbir yoo xamante ni day diggu doomu. waaw day mën a créer lu bari tamit. waaw day mën a créer, maanaam nit koo xam ne day mën a fabriquer daal di créer dara. waaw loolu daf koy yomb. waaw loolu daf koy yomb. bokk na li baax ci ñoom ñi nga xam ne dañoo taxaw ci chiffre 3. waaw bokk na ci yi nga xam ne maanaam dafa baax ci ñoom daal, ñoom ñooñu day yomb pour ñu am succès, maanaam pour ñu am succès. waaw maanaam day mën a créer lu bari. bokk na li baax tamit ci ñoom day yomb daal pour mu am succès, maanaam mu am ab yëkkatiku daal, loolu day yomb ci ñoom. waaw nit lañ ñoo xamante tamit dañuy am sens, liñ naan sens sax kii yut amut, ndax lépp lu am moom suñu borom subhanahu wa taala moo ko dogal ci nit ki. waaye li wolof yi di wax naan diw daa am sens, maam ñoom loolu dañ ciy bokk ñoom. waaw comme ni ko wolof di waxee rek, waaye demewul noonu. waaw mbir yëpp moom suñu borom moo koy dogal. kenn moom amul sens ba mën a rëcc ci dara wala dal ci dara. lépp lu xew rek yàlla la. waaw comme ay nit lañ yoo xamante ni tamit dañuy am sens ci niñ ko mën a waxee rek. waaw xibaar yu neex tamit maanaam da leen yomb. waaw xibaar yu neex. waaw nga xam lim leen di dikkal tamit day bari. ay xibaar yoo xam ne day neex da leen dikkal lu baree bari. waaw ñoom ñi nga xam dañoo taxaw ci chiffre 3 maanaam xibaar yu neex da leen dikkal di leen bett di ñëw ci ñoom lu baree bari. waaw mën naa am dund gu neex tamit te dal. waaw mën naa doon borom xel. waaw suñ borom it da koy def. su ma nee mën naa doon rek day fekk koo xamante ni loolu day nekk ci moom ndegam soob na yàlla. waaw maanaam borom day bari. waaw maanaam dund gu neex daal suñ borom dana ko defal, yomb la ci moom. ak dal, maanaam al istiqlaal, maanaam ak dal, al istiqraar bokk, maanaam ak dal bari, maanaam doon borom xel tamit. waaw ku yaru lay doon, maanaam nit koo xam ne ni dafay yaru teey, maanaam day yaru. waaw day yaru lool. day doon nit koo xamante ni tamit day dox ci dëgg. waaw ku am confiance ci lim bëgg la, maanaam bu bëggee dara da ciy am yaqin, am ci confiance ni loolu dana ci jot. loolu lu baax la. loolu it ñi nga xam ne dañoo taxaw ci chiffre 3 maanaam loolu dafa bokk ci seen jikko. waaw day bokk ci seen jikko. doon nit koo xamante ni maanaam doon nit ko élégant daal. waaw nit koo xam day élégant.
waaw loolu it maam day doon nit ku élégant waaw day doon nit koo xam ne day xaw a am charme maanaam nit ñi dañ koy bëgg waaw nit ñi dañ koy bëgg waaye nag day doon nit ku agressif tamit waaw day doon nit ku agressif waaw ba pare tamit day doon nit koo xamante ni du respecté maanaam luwaay réew mi du ko respecté daal di mu ko war respecté waaw du maanaam du ko respecté loolu daal luwaay yi nga xam ne luwaay réew mi la du ko respecté ci réew moom nekk maanaam du respecté seeni luwaa lool waaw fiiraange tamit daf koy yomb maanaam lu mel ne wàllum fiiraange maanaam daf koy yomb waaw fiiraange daf koy yomb wàllum wërsëg nag mën na koo yomb ku am bayra lay doon tamit nituk bayra lay doon nit ñi danañ ko sopp suñ ne nit ki am du bari ci moom ba pare ñu ne wàllum wërsëg mën na koo yomb nañ xam ne wërsëg ak alal dañoo nuroo maanaam te wuute buñ ne wërsëg mooy nit ki li muy jëfandikoo rek la bu dee alal nag mën naa yaatu masalan nit ki mën ngaa am ay oto yu bari waaye lu oto ya bari mënoo jëfandikoo lépp lañ koy jëfandikoo rek mooy sa wërsëg suñ la tegaloon ak xéewal tamit nga tim ko lu mu bari lañ ca lekk rek mooy doon sa wërsëg loolu mooy borom xam-xam yi noonu lañ définir li nga xam ne moom différence boobu lañ indi ci wërsëg ak alal ne bokkuñ ñoom ñaar alal nag moom mën ngaa am lu ne waaw waaye nag doo jëfandikoo lépp ndax am na keneen koo xamante ni dana ci jël wërsëgam yow nag lañ koy am rek moom mooy sa wërsëg kon foofu loolu it ñu dégg ko noonu ndax léeg-léeg ki gàtt xel day xaw a boo ne wàllum amam du yomb day diggu doomu nga ñëwaat ne ku am wërsëg lay doon loolu da ciy sikk sàkk lu bari maanaam wàllum wërsëg maanaam da koy yomb moo tax bu moytuwul mën naa am doom ci lu dul yoon waaw maanaam nit na ko xam nit ñi dañ koy bëgg jigéen ñi mën nañ koo dëgmal waaye su deful ndànk rek maanaam su doon kuñ yar wala kuñ teg ci yoon mën naa am doom ci àll bi waaw loolu gis ngeen ñu bari ñu muy dal te dañuy pare di ko rëccu ñaare ñi nga xam ne jigéen ñi dañ leen wut si ay nitu bayra lañ suñ leen tegut ci yoon bu baax rek bàyyi leen noonu rek ñi nekk ci àdduna di wëndeelu daanaka mën nañoo tàbbi ci loo xamante ni ëllëg luy ñagasal seen parcours lay doon kon kii taxaw ci chiffre 3 na maytu waaw ndax xam ne ñoom suñ borom moo leen mooñaale bayra nekkul luñ sangoo nekkul luñ takk nekkul luñ naan lu leen yàlla defal la ku leen gis da nga leen sopp da nga leen bëgg rawatina nag bu dee jigéen tamit bu fekkee liggéey da koo jàpp ak njabar maanaam bu fekkee dañ koo liggéey maanaam ay cëram day diis waaw moom mi taxaw ci chiffre 3 maanaam cër yu diis la koy dikke waaw cër yu diis muy maanaam cër yu diis daal la koy ndax nit ku ne rek am na ñoo xam ne liggéey gaaw leen a jàpp waaye am na ñoo xam ne liggéey gaaw na leen jàpp am na ñoo xam ne nag boo leen liggéeyee dafa am nu muy manifester ci ñoom waaye ñoom ay cër yu diis la leen indil faral di tiit waaw cër yu day diis mu nekk ci njàqare di tiit kon su ko loolu dalee moo xam liggéey la wala du liggéey wala moo xam mu nekk ci ay jafe-jafe na saraxe ginaar gu weex waaw na saraxe ginaar gu weex waaw bu góorgóorloo ci ñaan mën naa am tawféex maanaam mu bañ a sàggane na doon ko xam day fonk ñaan waaw bu góorgóorloo ci ñaan suñ borom subhanahu wa taala mën na koo defal tawféex kon liñ doon leeral rek ci bi ñuy wax ci wàllum xilmu nujum nañu xam ne lépp rek suñ borom moom moo nekk ci ginnaaw lu am rek moom moo ko dogal waaw lu am rek moom la waaw ñu bañ a jël mbir yi rek bañ a jël yaakaar ne rek far la force ni nii lay demee kon bu fonkee ak ñaan suñ borom mën na koo defal tawféex ci ëpp tamit bala moo am alal faaw mu tumuranke maanaam ak dundam dana ci tumuranke ba noppi maanaam soog a ami xéwal boo suñ borom subhanahu wa taala defalee ak dund ak wér waaw maanaam faaw mu tumuranke ba noppi soog a am alal li ci ëpp ci ñoom waaw day yomb cat tamit di ko jàpp maanaam wàllum cat day yomb pour mu jàpp ko waaw maanaam nit la ko xam ne ni cat daf koy yomb lool sax waaw bu fekkee góor la waaw bu fekkee góor la bu doonee jigéen wàllum cat da koy yomb bu fekkee góor la bu doonee jigéen mën naa bari bayra lool sax ci nit ñi ak jinne yi ba ci jinne yi sax dañ koy sopp waaw mooy waral léeg-léeg nga gis jigéen goo xamante ni day lii maam da nga koy gis macha allah mu taal suñ borom defal ko lu ne góor ñi di ko wut si lool mu am bayra lool
waaye li lay yéem ci moom maanaam danga naan waaw kii lu tax ba tey amagut borom kër waaw maanaam loolu daf lay yéem daf lay jaaxal lu tax kii ba tey mënut a am borom kër fekk jinne yi maanaam buñ ko soppee bëgg ko fiir ci moom loolu day jafe ci moom lool sax pour mu am ko waaw am na ñoom sax gis naa ci ñoo xam dund nañ ba fi mu toll nii daanaka wax dëgg yàlla mënatuñoo kii waaye ba tey amuñu borom kër am ñoo xam ne nii am nañ borom kër waaye dem nañ ba làq seen daanaka ay 50 ans waaye ba tey doom sax mënuñu koo am loolu lépp daf koy waral waaw moo tax ñaan lu jara fonk la nit faaw mu warul bàyyi boppam noonu rek wax dëgg yàlla waaw xamante ne junni sopp yooyu ñu ko sopp mën nay waral wàllum sëy muy tàqalikoo yu bari ci wàllum sëy maanaam sëy bu mu dugg rek génn ci ñu ne diw de moom dafa mel ne ab sëy da koo ñurut wala diw de moom dafa sikk wala nangam ak nangam fekk ne déedéet bëgg naa sëy waaye dafa am loo xamante ni maanaam ñoo taqook moom te mënuñu koo bàyyi waaw te mënuñu koo bàyyi nga xam lu mel ne cat ak rab ak seytaane da koy yomb moom jigéen gi nga xam dafa taxaw ci chiffre 3 rek laay wax waxum bokkut ak ku góor ki moom nag ku jigéen ki nga xam dafa taxaw ci chiffre 3 maanaam nay génnee ginaar gu weex waaw nay génnee ginaar gu weex waaw ginaar gu weex na koy génnee waaw na koy faral di génnee ci bu ko mënee na ko génnee ci weer wu ne wala mu koy génnee ci at mu ñu dugg mu ne na ko ciy génnee waaw kon ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy comme ba tey ñu ngi ci chiffre 3 tabi'ahu muy tabi'am mi ngi nekk xawaa iyu tabi'am mi ngi nekk ngelaw lawnuhu muy couleuram mi ngi nekk al asfar muy couleur bu zone moom mooy couleuram burjuhu mi ngi nekk mustari waaw biddiw bu ñu naan mustari moom la jàpp bisam mi ngi nekk bisu alxames moom nag siifur bu góor la waaw raxum rajul siifur bu góor la waaw saraxam ginaar gu weex la ay weeram muy weer yi gën ci moom mars avril décembre lii mooy ay weeram lii mooy suuram mooy ay suuram dama doon wax ay siifram sax waaye jour yi kon le 2 le 9 le 11 le 18 le 27 le 29 comme niñ ko leer la woon ci date yi rek maanaam benn muy saraxe mu di ko dàkk mën na koy dàkk ci weeram yi